damaa bëgg boo ma gisutul rek gis ku la fóotal man maa daan fóotal sama bopp yàlla xam na ko te sama waajur a ngi ci biir kër gi waaye maay fóotal sama bopp waaye la mu waxoon maa ngi koy doog a xam maa ngi koy doog a xam sama yére dañ koy xëccoo pour fóot ko maa ngi koy doog a xam kon li Sëñ Tuubaa wax mooy li wér nit bu bëggee jariñu coono day jiitu njariñ coono day jiitu njariñ kenn ku ne xam na ne xaalis ni mu neexee waaye liggéey ko jiitu ku liggéeyul doo am aca toogal ba weer dee nga dem ci usine bi ni fay leen ma déedéet da ngay sonn ba noppi weer dee usine bi door laa fay waaw loolu nga nangu ko ci àddina te doo ko nangu ci yàlla nangu nga loolu ci àddina waaye nanguwoo ci yàlla daal def ba noppi yàlla door laa fay waaye ndaw ndéem yàlla yaa ko ëpp ful la ngeen baal ma ñu yemale foofu waxtaan wi dafa am gan ñoo xam ne mu leen a bëgg a yeewi ñi seen naa leen sànq am fu ma leen yabaloon lu ma leen den defloo te war na maa teg ak ñoom loxo pour yeewi leen ñu dem incha allahu taala kon sëñ Modou foofu lañu yemale waxtaan wi jeexul xëy na bu ñu waxtu wi buñu yàlla suturaale buñ ñëwaat fii beneen dimanche mën naa am ñu jàll wala ñu dem ci beneen mawdu ala kulli xaal daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ndokkeel mboolem ñi ne ci diaspora bi di gërëm bu baax ku ci mel ni ku ñuy wax Serigne Pape Dieng ñëw na fii ci daara ji ndeysaan moom tamit indi woon fii balu yére pour ma jox ko donge yi ñu séddale naa ko yenn ci daara fan yi passé rek mu dellu woote ma yónnee ma benn baas boo xam ni wax dëgg baas bi moom daara ji soxla na ko trop tubaarkàlla macha allah baas bu mag a mag bu baax a baax ñu ngi koy wax jazaakumullaahu xayri jazaahi Serigne Pape Dieng jërëjëf noonu la ñuy nuyoo tamit ku ci mel ni sëñ Mouhamed Diallo wala réew daara ji la Serigne Wali Faye ñu ngi koy nuyu wala réew daara ji la moom ak soxnaam soxna Dieng Ba Sarr ñu leen ñaan yàlla sàmm leen te aar leen soxna Daba Jum fàtte wuñ ko moom it di suñu wëllëre di wëllëreew daara ji moom ak loo ko gëj a dégg bu événement jotee rek xelam dem ci daara ji ñu ngi koy wax jazaakumullaahu xayri jazaa'ihi di jigéen bi jàmbaare te baax yàlla na ko yàlla aar te sàmm ko moom ak borom këram maam bu sa ñas maa ngi koy tooñ léegi ab ñaseen la ñu ngi koy nuyu moom tamit au passage moom it kenn la ci wëllëre daara ji Serigne Cheikh Jonn moom xam ngeen ni daara jigéen ñi moom tamit ku ci am taxawaay la ñu ngi koy wax jazaakumullaahu xayri jazaa'ihi daara jigéen ñi bànqaas la ci daara Ihya Ulumuddin ni ma ko waxee ci gàmmu gi lañ ko ubbi ginnaaw bi ñu Cheikh Abul Baraka tànnalee bisu gàmmu gi ci lañ ko ubbi daara jooju nag ñu tuddee ko sunu waajur wu jigéen moom lañ ko tuddee ñu ko tuddee sunu waajur wu jigéen nag bànqaas la ci daara Ihya Ulumuddin kon nag ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax noonu la ñuy nuyoo Serigne Cheikh Diouf nekk fële ca Côte d'Ivoire seen kër ne fii ci Mbàkke moom di wëllëre di ko wax jazaakumullaahu xayri jazaa'ihi alxaaji Mbaala Kebe duma ko fàtte moom tamit di doomi alxaaji Njuga Kebe yaddahu wa nasara di ñaan way jur wa Cheikh Njuga Kebe yàlla doole ko njëggal ak yërmande te wanale ko xaritam ba Cheikh Abdoul Ahad moom tamit kazalika yéen ñëpp rek diaspora bi ñëpp fàttuma kenn ñu ngi leen di wax jazaakumullaahu xayri jazaa'ihi wallahi yàlla xam na ko boo dee lim rek dana am ñu sa xel fàttu léeg-léegi waxtaan yi toujours xaal bi may àndal dana tax sax léeg-léeg ma noppi rek pare ci waxtaan wi dem yooyu yëpp te fekk yëg nañ leen bu baax a baax ci seen taxawaay ci ànd ak ñun jataay yi léeg-léeg rek ma dem fi barab nit seet rek song ma yow doo suñu Moustapha Mbaye Sam ma ne ah kay wallaay mu ni man bitim réew laa nekk waaye sa waxtaan rek laay déglu par ci par là yu baree bari yàlla xam ne ko waaw yu baree bari ndeysaan ñoom dañ lay xàmme man du ma leen xàmme waaye ñoom dañ lay xàmme ñu lay xàmme léeg-léeg ma taxaw nii di jënd ay téere rek nga gis ko taxaw ci gannaaw bu ma noppee mu ni baal ma fay ko ma ni waaye déet sëñ bi yow tey nga ma mas a gis di mu ni waaw yow xamoo ma waaye man xam naa la loo ci man dara laa ci mënul dara laa ci mënul kon nag ñu ngi leen di wax rek jazaakumullaahu xayri jazaa'ihi man ñi ma xam te jege ma dëgg xam nañ ni xaw ma lu tax yàlla xam na ko waxuma ne damaa bañ xaalis de bëgg naa ko bu ma soñoon yor ay millions milliards wax dëgg yàlla waaye man yëkkati xaalis di ma ko jox ni may def maag yàlla rek ko xam naa nag yenn asgor dëkk du waaye yàlla xam ne léeg-léeg nit damay forcer ni ma yow sëñ bi alal ji man joxuma la ko daara ji laa ko jox wala boo ma yéenewul tuyaaba ji nga wax ma ko bokk léegi dootuma amati pexe waaye yëkkati xaalis jox ma ko te nekkul ni maa ko ñaq nii mbaa maa def lu tax ñu war ma koo jox
moom ni may déranger ma yàlla rek ko xam suñu borom seede na ko yàlla xam na ko xamu nag lu mu wax dëgg yàlla te bu ma sañoon nag wax dëgg yor xaalis bu bari yor xaalis bu baree bari ndax ni ma koy waxee tey jii ndox mi xew ci dëkk bi boo xoolee sëñ caan yi coono bii ñu nekkee ay bu ma amoon wërsëg bu amoon wërsëg waaye nag yàlla loolu ko soob looloo ko soob fu sonn di sonn rek weesu nañ ko fu sonn di sonn te boo demee sax seen yoon nekkul woon ci jamono bi nga xamee ne sax ñu ngi manifester ke def yëf waaw man maa jàpp loolu man maa jàpp ni mooy giñ mooy ndigalal Cheikh Mountakha bokk na ci sanction yi tax yàlla sanctionné waa Touba loolu man maa ko jàpp ndax damaa jàng histoire gis ni mboolem ñi masa mooy ndigalal kilifa yàlla sanctionné na leen te ñun ñëpp bokk nañ d'accord ci ni taw bi am Touba musu fee am ndox mi wàcc Touba musu fee am lii xew Touba musu fee xew ah li kulli shay'in lahu sababun nag li kulli shay'in lahu sababun kenn waratuñu koo jaral kenn ku yàlla sàkk waratuñoo jaral ñu yëngal bant ci dëkkub sëñ Touba bi te neexul sëñ Touba kenn waruñu koo jaral kuñ àndal nañ ànd ak moom ci biti bu dee dañ koy woteel nañ ko woteel bu dee dañ koy jàppale nañ ko jàppale buñ ko dee kañotal nañ ko kañotal waaye nañ fi bàyyil sëñ Touba dëkkam bii loolu la sàkk woon nañ ko defal rek buñ ko defee danañ am tawfiix am jàmm am barke dëkk bi tey fépp a yàqu fépp amul foo mën a jaar dëkk bi fépp laa wax fépp ba ci jumaay Touba ji nga xam ne moo gën a jege Cheikh Ahmadou Bamba moo gën a yàqu amul fenn foo mën a jaar dëkk bi lépp a yàqu yàlla xam na ko tali yeeg mbedd yeeg lépp a yàqu maa ngi koy wax te yàlla tax du loo xam ne nag dama ko dégg déedéet damaa dem gis laa wax amul fooy jaar ci dëkk bi te yàquwul amul fépp a yàqu léegi luy solution moo taxoon ma waxoon sonesu Sénégal xale Sénégal ndawi Sénégal sàkk woon naa ci ñoom ni leen rawatina yéen waa Touba woote leen journée tuubal Sëñ Muntaxa al martabatu laatu saami loolu nit yi tasawuf yëpp ko wax martaba du baale bu boro maanaam dafa am ñu ñu tuddee rijaalul xayb gis nga walliw waxtu woo ko tooñee rijaalul xayb yi ànd ak moom buñ lay lor moom du ko yëg day mel ni chef d'état bu ànd ak garde corps am nga bëgg a rey chef d'état bi gis nga garde corps yi mën nañ laa rey ba suul la te chef d'état bi du ko yëg après la koy doog a xam ndem chef d'état la yàlla defal loolu waxuma walliwam yi dañoo am ay rijaalul xayb yu ànd ak ñoom yàlla xam na ko ñoo lay alak te ñoom moom du ko yëg sax martaba noonu la mel martaba bu la borom martaba bi baalee moom du la baal borom martaba bi bu la baalee moom du la baal moom martaba bi loolu tax ci Abdou Wahab Sahraani ba ko soldaar ba dóoree mu daanu xam na ni martabaam mënu koo baal nu mu def day tëdd ni yàlla bala maa jug dangaa baal soldaar bi yàlla ni ko waa baax na baal naa ko mu doog a jóg soldaar bi dóoraat mu daanu xam na ni bu jógee te baluwul yàlla ba yàlla baal ko soldaar bi du ko fekke mun yàlla bala maa jóg danga koy baal rek ma soog a jóg xam nga ne ñii ñoo baax de xam nga ni Cheikh Mountakha toppul kenn dara yàlla xam na ko waaye niñ koy def ci TikTok bii ñaaw na de niñ koy def ci internet bii ñaaw na de ci koo xam ne tooñul kenn di as gor su set wicc tooñul kenn mi ngi ci jaamu yàllaam mi ngi ci lu baaxam xolam bi mel ni xolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxalbu salim ba yàlla tagge woon Ibrahima alayhi salaatu wasalaam far dong tax far tax ngeen jël jëmmam ji di ko manipuler nu mu leen neexee far rek farandoo dong jar na loolu ku tol ni Cheikh Mountakha ngeen jël jëmmam ji di ko subhanallah wallahi wa rabbul kaaba ak waxtu wi biig damaa jooy ba sonn ndax lu ma gis luñ ko def waaye baax na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
salati ma